Question du jour. Jigéen ak Islam. Sun borom dafa wax ci alquran ni yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. buñ seetloo aaya bi danañ gis ne sunu boroom ñépp la digal ñu jaamu ko, góor ak jigéen. buñ seetloo nag jamono ji rawatina fii ci sunu réew danañ gis ne jigéen dafa bàyyee jaamu yàlla góor ba mel ne sax moom daka waratul, te loolu di musiba bu mag, te li ëpp ci li koy waral yi rekk la. benn bi mooy ñàkk jàng, ñaareel bi mooy sàggan. ñàkk jàng gi nag duma ci sori tey ndax defoon nañ ci vidéo te yaakaar naa ni déglu woon nañ ko bu baax. waaye sàggan gi moo tax ñuy wax, ndax jigéen tey dafa wàcc àndam, te wolof dafa wax ni ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa boroom mu toog. te doomu aadama bu ne war naa bàyyi xel li tax sunu boroom wàccee ko ci kaw suuf, muy góor di jigéen, ndax sunu boroom dafa wax ni bindeewuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. فيض من الصلوات والرحمات إنا لربي. tey àdduna dafa fëkk seen ay xel ba tax na tey ñu ci ëpp talatuñ sax jaamu yàlla. topp xew yi, programme télévisé yi, di mooy yàlla fuñ toll ci ay xeetu mooy yu wuute, ñii di mees, ñii di xeesal, ñii di sol col gu bon, nga xam ni yàlla moom bàyyiwuñ ko xel ci dara. te lu jëm ci mbirum diine seen yoon nekku ci, duñ ci jéem lenn, comme ni ko soxna Ami Cissé waxee woon rekk. dafa waxoon ne yow jigéen danga war a xam yaa di kan te ngay jëfati jëf ju jub ju lay taxaraw, kon raji ma bul toppati. waa lu tax nga jël li fi baax jox ko góor nga toog di note, mel ni yow danga matale, bëgg naa nga musta nite. xanaa xamoo xalamoo waxi buur bi fii falati, buur bi nee na man xamila saalihan ku fiy defati jëf ju baax ci góor ñi wala ci jigéen ñi tey gëmati. boo demee ba aaya bi jeex kon nga xam ne ñoo yamati, man dama xamut lu waral des ginnaaw gi daa ëppati. قد ذاع عند وفاتها والكل يذكرها بخير صفاتي لسنا نزكي جدتي فحسيبها. yab-yabee ka yeex ci lu baax daw di jëm ci luñ sibati, jëf ju jub li maaliki naa doo ko cooba cay rawati. moo xanaa gisoo fi doxi nu jigéen yeñuy nawati, aha kay ne gis nga ko sax waaye nag danga fi neti. lii rek yaakaar naa ne doy na ab soññe, wala sax kum doyul nga xool ci jigéen ya daan joxe seen nafs, maanaam seen bakkan ak seen ay njaboot ngir yàlla. mbindaan ma daan piñe doomi firawna ya nga xam ne ci kanamam la firawna lakkee ak njabootam
njëkk mu koy rey ngir weddi la ko yàlla te taxul mu def ko. wala sax soxna Firawna ci boppam nga xam ni borom këram li muy bon téewu ko góorgóorlu ba nekk jaam ko ti yàlla bu mag. boo demee ci alxuraan suuraat at-tahrim aaya numéro 10 da nga fekk sun borom di joxe exemple ci moom te aay bi mooy wa daraba allahu mathalan lilladina amanu imra'ata fir'aun id qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi alzalimin. wala sax ku ci mel ni soxna Asta Waalo nga xam ni dafa nekkoon soxna su jàmbaaroon ci lislaam nekkoon soxna soo xam ni daf daan jàngale nga xam ne dundam gépp da ko def ci jàng ak jàngale. nekkoon ab jaamukat yàlla bu mag wax nañ sax ni daf daan naafile guddi gi ba mu leer nañ ñi ci soxna. kon bu ñuy wax royteef ci lislaam soxna soosu rek mat na ci tegtal. daf daan jàngal alquran wax nañ njabootam gépp ba ci soxna jaaratullaahi mi ñu xam moo ko jàngal alquran ba wattu ko. ba tey soxna Asta Waalo moomu ni mu daan jàngalee alquran noonu it da daan jàngalee xam-xam comme ni nga ko xamee nii nga xam ni góor dañ ëpp ci li ñuy jàngale xam-xam. moom da daan futtiku wax nañ sax ni sol yiinu góor moom da daan sol mel ni ay jàllaabe xeet googu ngir pas-pas bi mu bëggoon ci jàngale rek moo ko waraloon. nekkoon jàmbaar lool ci fànn xam-xam yépp nag waaye rawantina nag xam-xamu sharia wax nañ ni moom ku ci jàmbaaru la lool ba sax téere yu bare moo ko jàngal doomam jooju di soxna jaara. tayit ku guddoonu fan la lool ba sax gudd fanam googu moo tax Sëriñ Tuuba xasiidaam googu di wax As-Sindiidi bam ko bindee soxna Asta Waalo maamam moom da ko joxoon ko ci ndigal. gannaaw lii lépp nag dañ leen di jox dig daje ci beneen vidéo bi incha allah rabbil karim ñu war cee waxtaane parité ak islam. waaye di leen soññoo bu baax yéen suñ mbokk jigéen ñi ngeen farluwaat ci jaamu yàlla. defe na vidéo bi yeete na bu baax te jàngale na bu baax te it xamal na ku xamul woon. ñoo ngi sant bu baax nag soxna yi nga xam ne ñoom leen àndaloon ci vidéo bi muy soxna Fatou Mbacke, soxna Njam Seck ak Serigne Mor Bisiri Samb. di leen tuubal bu baax ci njuumte yi nag jërë ngeen jëf.